te fii ci Mouhalim sax leeraloon nañ ko ba nu jàppoon ci benn ndaw bato engrais boo xam ne nee ñu dañ ko détourné benn société bu ñuy wax transcontinental transit nga xam ne bato bi li ci nekkoon ci engrais xaymoon nañ ko ci xaalis doole ci 3 milliards loolu nag taxoon na ki ñuy wax Ndeye Naasi Ñang moom moo nekk directrice société boobu yi am juróom fukki at moom lañ jàpp ne moom mooy responsable maanaam luubal googu am ci bato boobu yi moom daal moo tudd turu promoteur de bii di Assis Ndiaye ak rakkam bu ñuy wax Masata Ndiaye buñ sukkandikoo ci information yoo xam ne moom la waa l'observateur bi ñu tey jii ci seen xëdu njëkk daal nee ñu procureur sax sàkku na ñu inculpé maanaam ñu jàpp ay ñoom ñooñi maanaam muy Assis Ndiaye moom yi ak rakkam jooj yi toppaleen li ñuy wax resel jënd alali sàcc nee ñu am na ku ñuy wax Aala Ndiaye moom tamit beneen personnalité la boo xam itam nee ñu waa société urbaine diggu nañ ko ci mbir mi ñi ñaar enquête bi ki nga xam ne moo di transitaire bi di Naasi Ndiaye moom mii kat xamal ne enquêteurs yi na kat moom daal am na lenn ci engrais bi loo xam ne Assis Ndiaye mii ak ay mbokkam la ko jaay woon prix yi mu leen ko jaay woon sax nag bokkul ak prix yi nga xam ne moom lañu miin a gis ci marché bi waaye daal moom nee na ba léegi daal moom benn dërëm boo xam ne daal moom versé nañ ko amul ki nga xam ne nag moo di Masata Ndiaye moom daal dëggal na ne moom jënd na 4 tonnes d'engrais ci ndaw soos yi xayma ko ci xaalis mu toll ci 640 millions francs CFA mu jënd ko ci Naasi Ñang moom yi loolu yi nag di loo xam ne daal tax na coow loolu topp na Assis Ndiaye ak Masata Ndiaye moom yi ak ñeneen ñoo xam ne daal tudd na leen ci mbir mi te nag boo xefee nag daañu leen yóbbu ca kaso ba am na sax nag koo xam ne nee ñu daal mooy 3e adjoint au maire ci Mbàkke ñu koy wax Alioune Diouf Lambaye moom tamit ak commerçant la nee ñu bokk na ci ñi nga xam ne daal procureur sàkku na ñu jàpp leen moom mi nga xam ne itam moo di Naasi Ndiaye moom defoon nañ ko mandat de dépôt Naasi Ñang bokk du Naasi Ndiaye Ndeye Naasi Ñang moom mii nga xam ne mooy responsable détournement boobu ci bato bi moom sax jàpp nañ ko ba placé ko sous mandat de dépôt tuumaal ko escroquerie association de malfaiteurs am na nag yeneen mandat d'arrêt yoo xam ne itam lancé nañ ko ci ku ñuy wax Mamadou Lamine Ngom ak ku ñuy wax Atoumane Sy ñoom nag jamono ji kenn gisi leen nee ñu sax nekkuñu ci réew mi di Sénégal waaye daal Assis Ndiaye daal ak mbokkam mii di Masata Ndiaye ñoom boo xafee dañ la yóbbu ci kaso bi ndax kat procureur bi li mu bëgg moo ñu jàpp leen ci coowal benn bato boo xam ne engrais la defoon te ñuy wax ne kat ku ñuy wax Ndeye Naasi Ñang moom mooy directrice kii bi daf cee daal mbirum luubal lëkkaloo ci nag ak ñoom Assis Ndiaye mi nga xam ne ñoom dañ cee jënd procureur di leen tuumaal li ñuy wax resel jënd alali